bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokk yi ginnaaw bi ñu sante sunu borom jullu ci seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ci jiital kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi taaral ko lool. di sof sunu kàddu rek ci kàddu ko Serigne Mamor Mbakke Moustapha Fallilu di wax ne azaka baat bi wolof di ko wax azaka mi ngi jóge ci baatub arab bi ñu wax az-zakatu. az-zakatu nag li muy firi mooy yokku dolliku barke ak set. kon li muy firi lépp yiw la, lépp lu baax la. azaka nag nañu xam ne alquran wax na ci, sunna yonent bi wax na ci, boroom xam-xam yépp maase nañ wax ci. alquran nee na farata la, sunna nee na farata la, boroom xam-xam yi nee ñu farata la. alquran moom foo jàng gis sunu boroom di wax ci azaka. dafa mel ni sax azaka ak julli dañuy ay cheikh. néew na lu ñuy wax ci julli te du ca tofal azaka. wa aqimu salata wa aatu zakata warka'u ma'a raki'in. kon alquran wax na ko. sunna dafa am bis jibril soppiku jëmmi nit ñëw ci seyduna muhammad alayhi salaatu wasalaam di ko laaj muy tontu. waaye ba mu ko laajee ne ko lan mooy lislaam, mu di ko tontu ne ko mooy nga seere ne yàlla rek mooy yàlla, muhammad mooy ab yonentam, ngay taxawal julli, da caa teg ngay joxe azaka. ak nag xadis yu bare bare bari boroom xam-xam yépp itam maase nañ ci ne azaka ponk la ci ponk lislaam. lislaam bu doon mbaar moo xam ne ay jën ñoo ko yenu, juróomi jën yi ko yenu azaka ci la bokk. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag lu yàlla wax loola la wax, lu yonent bi wax loola la wax, lu boroom xam-xam yi daje wax ko loola la wax, moom itam nee na azaka ponk bu lislaam la. islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dikrul ilahi wa salaatun wa siyaam hajjun zakatun. kon nag yàlla wax na ko, yonent bi wax na ko, boroom xam-xam yi wax nañ ko, sëriñ bi ñëw feddali la ñu wax. azaka nag du caagéene day loo xam ne nit ki da koy jël ci coobareem, ci mbaaxam walla ci jomba ñaawam di ko jox ña ko soob. déedéet, day loo xam ne sunu borom moo ko tëral te da cee gàll ab yar. neexaluñ ci kenn, dañ cee gàll ab yar ngir bëgg mu lijjanti yu bari. lu mel ni ñàkk mën na koo wàññi, lu mel ni ñàkk liggéey mën na koo wàññi, lu mel ni jirim yi ak baayo yi mën naa fomp seeni ronkoñ, lu mel ni ñi amul dara lañu jàpp mën na leen a jàppale. moom daal crise économique sociale yi nga xam ne moom la nit ñi di jànkoonteel, asaka mën na ko wàññi.
yàlla nag moo sàkk nit ñi wóotale leen ñi njool ñi gàtt ñi xees ñi ñuul noonu la wóotalee seeni man-man ak seeni am-am ñi dañuy am lu bari ñi am lu diggu doomu ñi am tuuti moo tax yàlla ne wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq ab jullit nag bokk na ci melo yañ koy tagge mooy muy joxe azaka hudan wa bushra lil mu'minin alladina yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna alzakata wa hum bil axirati hum yuqinuun jullit bokk na ci melokaan yiñ koy tagge mooy ab joxekatu azaka la niki noonu yéefar bokk na ci liñ koy xase mooy du joxe azaka fa waylun lil mushrikin alladina la yu'tuuna zaka wa hum bil axirati hum kafirun azaka nag soo dee bay ba am lu mat nisaab war nga koo génne boo dee sàmm ba am nisaab war nga koo génne boo dee commerce ba am nisaab war nga koo génne moom daal soo amee alal joo xam ne am na ren ba déwén bu dul mbay ak sàmm bu dul mbay alal jeneen ju mën a doon ren ba déwén tam mat nisaab da nga koo war a joxe ñañ koy jox nag yàllaa ko waxal boppam yàlla bàyyiwu ko yonent bi bàyyiwu ko kenn moo leen lim muy juróom-ñetti xeeti nit yoo xam ne ñoom la ñuy jox azaka képp ko weddi nag ne azaka warul azaka du farata azaka du ponk bu lislaam képp ko weddi da ngay génn ci lislaam yàlla nañ ci yàlla musal képp koo xam ne tam am nga loo joxe azaka waaye da nga gàntu da nga lànk da nga am daani yàlla da nga am ay daan ci àdduna waaye da nga am ay daan ci àllaaxira bokk na ci daani àdduna yi yonent bi nee na nit ñoo xam ne dañoo lànk ne duñ joxe asaka suñ borom dana leen nattoo bekkoor am na fu mu waxee ne burul woon ak bahima yi muy fas yeeg nag yeeg xar yi ak bëy yi burul woon ak ñoom kon sax dootu taw ndax jéppi gum leen jéppi waxaat na ne képp koo xam ne dangaa génne asaka ngir sàkku toyaabo ak njekk da nga am toyaabo ku lànk nag ne doo ko génne dañ koy foqar ci yow xaaj sa alal ca digg ba foqar ci ko ba nga xam ne mbirum yàlla du caaxaan kon gis nga ne asaka soo ko gàntoo da nga am daani àdduna bu dee sax ab gox walla mbooloo mu gàntu ne duñ joxe asaka bu doon jamono joo xam lislaam mooy àtte dañuy xeex ak ñoom ndax Abu Bakr defoon na ko kon nag daani yàlla yi ci àdduna mooy yooyu waaye su àllaaxira nag képp koo xam ne dafa gàntu ne du joxe asaka lu la ca suñu borom wax ci tëkku ki dul jox asaka daw na yaram te itam diis na lool buñ dee joxe asaka nag li tax ñu koy def la ci jiitu mooy day santaaneeb sunu borom te ab jullit dafa war a ngéejoo jëfe santaaneeb sunu borom ba ca tegee moo di soo dee génne asaka day wane ne sa alal yaa ko moom waaye moomu la am na ñoo xam ne seen alal moo leen moom yow nag dangaa fexe ba moom sa alal boo dee joxe asaka day fóot sa bakkan fóot sa xol ci jàngoroy nay te yàlla nee na képp koo xam ne mucc nga ci jàngoroy nay ñooñu ñooy ña texe wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun boo dee joxe asaka tam dalay tàggat dalay jàngal joxe wa mimma razaqnahum yunfiqun te ab jullit rawatina taalibe bi dafa war a tàggatu ba tàmm joxe boo dee joxe asaka gis ci sawet koo xam ne moom du ko joxe te yor lu ne gàññ mën na la ëppale bu mu la jaaxal ndax da ngay xam ne alal bonut baaxut alal lañ cay def mooy baax wala mu bon te yàlla yow mi ci def lu baax yow la am soxla waaye ka cay def leneen amu ca soxla kullan numiddu haula wa haula min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahdura soo dee
joxe asaka na nga xam ne yaa ngi sant yàlla ndax sa jëmm ji soo dee ñaq ngir yàlla yaa ngi sant yàlla waaye sa alal ji itam soo dee ñuqi ngir yàlla yaa ngi sant yàlla kon boole ñaq ak ñuqi mooy melow jullit mooy melow taalibe na nga xam ne tam alal ji nga am dañu la ko dénk jullit day gëm ne lim yor alal yàlla la wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafiina fiihi yàlla dala dénk kon nag lim la dénk lam la ca sant da nga ko war a def soo dee joxe asaka tam day sàmm sa alal da koy wattu ndax yonent bi nee na xassinu amwaalakum bi sadaqa boo dee joxe asaka tam sa alal day sakkan day yokk ndax di ko wute nu mu la neexee di ko jal defe ne soo ko jalee da nga koy jël booba xamoo mbirum sunu borom wa ma aataytum min riban li yarbu fi amwaali nnaas fala yarbu inda allah kon yàlla nag moom la nga jox yàlla rek mooy sakkan soo dee joxe asaka day tax nit ñi dañ lay bëgg ndax nit ki su ko wóore ne soo amee mu am soo yokkoo mu yokk dalay ñaanal te itam dalay yéene la nga yore da nga gis koo xam ne day jox ku néew doole mu ne ko li ci des yàlla na barkeel ñaan ga mu tibbe ci xolam su ko yàlla nangoo amaana yàlla bàyyi la fi te bàyyee la ak sa alal wa amma ma yanfa'u nnaasa fa yamkusu fil ard moo tax sëriñ boo waxoon ne min ightinamuna du'a al fuqara ma'a al masakin liman qad sabara boo dee liggéey nag nu la soob wute alal doo seet lu dagan doo seet lu lew noo ko amee baax na defe ne boo ca génnee asaka wala nga cay sarxe suñ borom dana ca am soxla déedéet yàlla lu sell lay nangu te alal ju xaraam sunu borom du ko nangu inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba soo yoree sa alal mu laatu wala nga gis alal yi keneen mu laatu baye boo nga xam ne la tax mu laatu moom moo ko def ndax ñàkk a joxe asaka day sànk alal xadis nee na maa talifa maalun fi barrin wala fi baxrin illa bi xabsi zaka kon foo dégg alal ju yàqu baye boo nga mën a waat ne ñàkk génne asaka moo ko waral wala ka yàqule bu dee génne itam ma nga dend ak ñoo xam ne ñoom duñ génne asaka te ñax gu wow day lakk ñax gu tooy asaka bokk na ci li muy jariñ nit ñi bu ñu xëyee di dang-dangi di teste si ngir lu ñu am day tax duñu tal seen borom duñu tala jaamu yàlla kon fexe ba ñu tal yàlla nag mooy nga di leen geesu ñi am di geesu ñi amul bu ñu boolee mucc ak xéewal rek dañuy tal yàlla mucc ak xéewal képp ko ko am da ngay tal yàlla fal ya'budu rabba hadha al bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf kon mucc ak mos soo ko boolee rek da ngay tal yàlla kon nañu dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ndax ñu tala jaamu yàlla soo dee joxe asakatam nit ki nga koy jox day tax du la soxare li nga am ndax yor lu ne gàññ dend ak koo xam ne loxoom jotul ginnaawam te doo ko geesu su amul ndimbalul yàlla mën naa laa añaane la nga xam ne moom nga am asak suñ ko dee génne dana saafara lu bare dama ciy tënk rek nit koo xam ne kii jàppoon na ne dundam gépp surga lay doon ñu jàppale ko ba mu doon njaatike loolu asaka mën na ko yalwaan asaka mën na ko wàññi ñàkk liggéey asaka mën na ko saafara ñàkk bëgg a sampu kër mu tëla asaka mën na koo saafara ku amul fu mu dëkk amul fu mu fanaan asaka mën na koo saafare ku liggéeyam yàqu asaka mën na koo saafara bokk ko yàqu tam asaka mën na koo saafara ndax li ma wax léegi su fekkente ne doo geesu say bokk mbañeel mën naa dox seen diggante waaye soo ko dee joxe seen diggante mën naa ratax kon nag mbooloo mi nga xam ne ñoo jóg ngir jàpp ci liggéeyub lislaam bii mu jëm ci asaka mat nañoo
geesu te mat na ñëw bàyyi xel te li sëñ Mamour doon wax léegi li ñu wax waqfu mat naa fonk mooy da ngay am alal nga tabax immeuble bu mag building bu mag tabax ko ne jox naa ko yàlla su ma faatoo kenn du ko donn su ko defee la cay ruus ñu koy jox kër asaka yi mu jàppee ko ci liggéeyu Touba ca kanam wala nga am tool boo xam ne mat na 200 hectares nga clôturer ko aménager ko ba mel na mu war a mel nga ne jox naa ko kër asaka yi waqf laa ko def su ma faatoo kenn du ma ko donn la fay ruuse ñu koy boole ci liggéeyu Touba ca kanam wala nga jënd ay camion yu bari ñuy liggéey nga ne lu ci ruuse jox naa ko Touba ca kanam muy waqf yooyu ay mbir la yoo xam ne mat naa boole ci liggéey bi ndax lislaam moo ko santaane kon nag yàlla mi nga xam ne moo tax Touba ca kanam di xëy di gont di soññ nit ñi di dajale lu mu am di ko def ci liggéeyub lislaam bi ci keppaarub Cheikhul Khadim gi ci biir loola kërug asaka yi sosu ci ndigalul sëriñ Mountakha te biir dama ne sëriñ Mountakha talam ak manam ak jotam su ko mayoon moo koy téyel boppam waaye du ko dénk kenn gannaaw nag seet na loxo yu ko doy yu set mu jox leen ko kon na mbokki taalibe bi yépp xam ne lu ci waaye def ci këru asaka yi insha allahu ñoom danañu ko saytu ba jox ko ña ko yelloo ndax dajale alal yomb na waaye amaana nga weesu ña koy yelloo wala nga jox ko koo xam ne yelloowu ko kon ñu ngi gërëm di sant wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu